yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. mbokk yi nag yéen ñuy safoo seen bii de Liberté TV ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné bu nekkante yaa ngi soog a yem suñuy vidéo xam ne dañ ci waxtaane lépp li actualité moo xam nag mu ñëwal ci biiram réew wala bitim réew dal leen ak jàmm nag mbokk yi tey wax nag allahu akbar fii nag la réew mi toll ginnaaw nag ab mbaam bu ñu suul ci ay armeel te deewul suul li nga xam te ne nag moom mooy ñaari tànk yi foofee nag ca daaru loolee nag mu doon loo xam te ni yéeme na te jéggi na dayoo te wan na gën naa wane li nga xam te ne moom mooy méttiwaay Sénégal fi mu toll ak yàquwaay Sénégal fi mu toll ak bëgg nit ñi bëggu àdduna nit ñi fi mu toll ndaxte nag bu dul dara moom mee di loolee di mbaam moom dafa am bakkan di dund nga suul ñaari tànkam yi ginnaaw te deewul nag fanaanal ko fa ba bët set suuf si di ko tànc loolu dafa metti te deewul loolee nag yaakaar naa ne doon na loo xam te ne lu ñaaw la ci Sénégal ci deru Sénégal te du benn yoon ñu ko fi gis du ñaari yoon ñu ko fi gis du ñetti yoon nit ñi léegi alal jaral na leen lu nekk siiw jaral na leen lu nekk bëgg tur jaral na leen lu nekk ba tax nag mbaam moomee yaakaar naa ni moom am na bakkan te day nooyi te day yëg métit te loolee ñu ko def boo ko gisee ci image yi nga xam ne métti na trop Sénégal fii la toll